करे तुझको भी प्यार हो जाए। asalaamaaleykum mbokk yi seetaan RDV rajo Dunia Vision seen émission l'Inde au Sénégal et tey nag bésu mbégte la fii ci RDV rajo Dunia Vision may dalal sama mag sama xarit professeur Gorgui Sy. Gorgui Sy nuyu naa la mon grand frère. Mamadou Pam jërëjëf. kontaan tey ci sa teewaay fii ci rajo Dunia Vision. waaw Mamadou Pam may nuyu Sénégal. di bëgg ci invitation bi. di bëgg ci RDV mi nga xam ne nag ñun suñu yëngu mi ngi koy woon Sénégal ak àdduna pour ñu xam ñun suñu taxawaay ci xarala Inde. ci xarala Inde. ma nekk fi nag di wax ci turu. Antou Ndiaye ak Adja Coumba Diop. ak Adja Coumba Diop. jërëjëf Mamadou Pam. jërëjëf Gorgui Sy balaa ñoo gën a duggaat ci waxtaan wi gën cee continuer ambassade bi ñëwoon na foofu ca kër Adja Coumba Diop siège association les amis de l'Inde ci teewaayu. association yëpp ku mel na njiitalu Dosti Bandan Aïssata Ba Ousseynou Gassama jiite groupe Atis Bouba Jara jiite ADEP mooy jataay bi nga xam ne dina fa am encore amoon na ay exposition yoo xam ne ni won nañ ko ambassade bi ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofu démb ci milieu indophile ña nekkoon foofu démb loolu aussi bokk na ci lañ ko woon foofu duñ def rek xanaa ñu ànd seetaan jataay bi teewoon foofu ak exposition bi ak Arrivee moom nu mu duggee woon foofu ci siège ba du ñu def rek xanaa ñu seetaan loolu. चाहूं बस चाहूं मैं चाहूं
तेरा दीवाना बन गया जाने मन, तुझे बताऊं कैसे, हाँ कैसे, मैं कैसे, तेरे लिए है पागल हर धड़कन। मेरे हंसी सनम आसा कर दे अब तो मेरी मुश्किल। हाय दिल मेरा दिल, हाय दिल मेरा दिल, कब बन जाएगा तेरे काबिल मेरा दिल। देखो c'est les anciens, देखो ये जो बचपन का है, ये उनकी सहेलियाँ les amis de l'Inde बचपन का है, 30 साल पहले। देखो अजा यहाँ है, उसकी बचपन, ये उसका सहेली सारी पीना है, ये उसकी बचपन की दोस्त, अभी वो मर चुका है, 70 में वो मर चुकी है ये। और ये मोमोदू, ये अभी वो ऊपर बैठा है, अभी वो बड़ा हो गई, ये उसकी बचपन है। और उस टाइम पे जब वो आपके अम्बासडर में आया है, आरुनफाल भी यहाँ है, और गोपालन्या, और वो भी ऊपर है। ये सब 30 साल पहले एक ही ग्रुप बनाया, जमी दे जैन, लमी दे जमी दे। उनकी सबसे बड़ा डांसर, सबसे बड़ा एक्ट्रेस उनके ग्रुप में उस टाइम पे 30 साल पहले यही है वो। और अजा कुम्बा और बाकी की लड़कियाँ पीछे पीछे है। अच्छा ठीक है। ये जो पुराने फिल्में जो सभी लोग देखा है यहाँ खुश है, यही है। जैसे पूजा के फूल, जैसे पंछी आप बचाते हैं बचपन से, हमेशा दोनों साथ ही उसकी तस्वीरों को याद करता है। 70 में वो मर चुका है, उसका जन्म 1991 में है, 1991 उसके जन्म में है, 2 मार्च में। ये जो ऐश्वर्या जो यहाँ का लोग चाहिए अभी, अच्छा अच्छा, हाँ। ऐश्वर्या राय को, ये एलेन है, हाँ। उसकी 55। ये है अजा कुम्बा और मोहम्मद रफ़ी साहब। एक टाइम पर यहाँ का सारी इंडफिल लोग एक बहुत बड़ा प्रोग्राम बनाया, अजा को बुलाया, उसको ये तोहफा दिया उसको खुश करने के लिए, क्योंकि लोग जानते हैं कि अजा किस तरह मोहम्मद रफ़ी से प्यार करता है, इसलिए अजा की तस्वीर और रफ़ी की तस्वीर एक साथ किया। अच्छा ये वही है। अशोक कुमार, हाँ। gannaaw bi ngeen seetaanee exposition yi foofu encore ngoon gi dafa mel na yemut foofu, dafa mel na si la présidente Adja Coumba Diop moo ubbi woon waxtaan wi. waaw Mamadou Pam. waaw kon xanaa du ñu def xanaa seetaan waxtaanu présidente bi lan moo nekkoon yóbbalam ca bés ba. इससे पहले यहाँ का सभी लोग हम सब और अजा कुम्बा जोब के नाम पर और सारे ग्रुप जो यहाँ है, हम लोग आप लोगों से सलाम करता हूँ और सुहागत भी करता हूँ। सबसे पहले हम लोगों की बहन कुछ बात करता है अजा कुम्बा जोब lu njëkk yëpp suñu jigéen et ci teewaayam tey ak lii mu def mu rafet lool mu doon ndam doon succès ci ñun जिस तरह मैंने कहा अभी ओलफ में हम लोग कहता है ये फख्र है कि अम्बासडर साहब यहाँ आकर हम सब के साथ जिस तरह अजा ने कहा मीचे में कि हम लोग सभी लोग जो यहाँ बचपन में लेके आज तक संस्कृति हिंदुस्तानी को चाहता है, प्यार करता है, इसी संस्कृति की वजह से हम यहाँ का सभी लोग दोस्त होकर, कुछ लोग शादी भी करे, कुछ लोग भाई बना, सब लोग यहाँ इसी संस्कृति की वजह से dama ne ci turu Adja Coumba Diop li nga xam ne moom mooy culture bi nga xam ne moo ñu boole di culture indu tax ñun ñëpp tey
ñu nekk benn ñun ñëpp ñu bëggante ba ñu nekk ay frère nekk ay sœur nekk ay càmmiñ ba sëyante suñu biir culture boobu ko waral di ko dalale nag suñu xam ne ne ki nga xam ne ne moom mooy suñu ambassadeur de l'Inde di Bala Krishna Chetty et ci biir loolu nag xanaa suñu jigéen Adja mu def discours am waaw Adja अद नहीं है वो कहता है वो सबसे सलाम करता हूँ वो कहता है आप यहाँ तशरीफ से बैठिए इज्जत से बैठिए वो कहता है जो आपने किया है आज बहुत बड़ा आपके लिए तो बहुत छोटा लेकिन उसके लिए तो बहुत बड़ा वो कहता है ये काम उसका सिर्फ नहीं है उसके लिए नहीं है उसके सिर्फ वो खुद नहीं है वो कहता है सारी लोग जो संस्कृति हिंदुस्तानी को चाहता है वो आपने इन लोगों के लिए किया है वो कहता है ये चीज उसके लिए नहीं है उसकी अकेले में नहीं है वो कहता है ये सबका है वो कहता है रजियों में सभी लोगों को बुलाया यहाँ वो हम लोगों ने कार्ड बनाया सारी एसोसिएशन जो यहाँ सेनेगाल में इन्हीं लोगों को दिया है वो कहता है दोस्ती बंधन लोग यहाँ आया है वो इनको कहेगा तशरीफ से बैठिए वो कहता है 38 लोग जो उसेनु गसमा और सोमनाथ साहब का है वो लोग भी यहाँ आया है आज वो कहता है बूबा जरा हम लोगों का भाई अदेब का ग्रुप भी यहाँ है आज वो कहता है वो सबको सलाम करता है और शुक्रिया भी करता हूँ वो कहता है les amis de l'Inde वो जमी de l'Inde के बारे में कुछ बात करता है वो कहता है ये उनका भाई है जो भाई लोग है उसका वो कहता है depuis 68 में वो इन्हीं लोगों को ये लमी de l'Inde बनाया वो कहता है वो लोगों को सबको बुलाया वो कहता है जो सभी लोग जो जमी de l'Inde में भी है वो सबको बुलाया भी नहीं था क्योंकि बहुत है लोग यहाँ लेकिन वो कुछ लोग को भी बुलाएगा यहाँ जैसे आरुना फाल ममदू मीन गोपाल न्या और अब्दा फेजोर वो कहता है आप लोग वहाँ उठिए 68 में लेके आज तक है वो सबसे पहला ग्रुप उस टाइम पे वो कहता है उस तरह अपने पाँव को इस तरह रखो waaw léegi ak Mamadou mi और ममदू मीन भाई Gopal और गोपाल भाई ak Abda Fejor और अब्दा फेजोर ci jigéen ñi वो कहता है और यहाँ जो लड़कियाँ Ajaratu Mberi Ñang male अजरतु मेरी जंग टाइम पे 30 साल पहले ये लोग डांस करता है उसी टाइम पे जमी de l'Inde में Sabi de l'Inde groupe Rafi के लोग जमी de l'Inde वो ही ग्रुप रफी के लोग जो रफी को चाहता है सभी लोग Rafi के लोग du suulu ba àddina tukki वो कहता है रफी के लोग कभी खत्म नहीं होगा Rafi के लोग moo fi nekk tey वो कहता है रफी के लोग यहाँ है moo fi nekk suba वो कल भी यहाँ है moo fi nekk gannaaw suba और वो हमेशा हमेशा रहेगा man aw ma lu dul sama càmmeñ Rafi के लोग yi वो कहता है उसकी दुनिया में सिर्फ उनका भाई रफी के लोग जो रफी को चाहिए am naa nag lu ma metti trop वो कहता है आज खुशी का दिन है parce que sama càmmeñ sama xarit वो कहता है उसका एक दोस्त sama genn wàll उसकी सबसे बड़ा दोस्त उसका भाई am na lu ko téye उसके पास कोई मुश्किल है muy Alaaji Bey ba fekk अलाजी बेई भाई उसके पास मुश्किल है और आज वो यहाँ नहीं है manqué Rafi trop वो कहता है उसकी जगह यहाँ है और उसकी जगह आज खाली है यहाँ waaye xëy na lii moo gën वो कहता है शायद ये अल्लाह की मर्जी है maa ngi gërëm nag ñi groupe Rafi के लोग yi वो कहता है यहाँ जो उनके पीछे है ग्रुप रफी के लोग सब léegi nag वो कहता है अभी man sama wax mënul yàgg वो कहता है उसके बाद लंबा नहीं हो जाता है ku lim di nga juum जो गिनता है लोगों का वो गलत हो जाते हैं parce que Aïda Senghor sama xaritu वो कहता है आइदा सेंघोर बचपन में उसका सहेली वो यहाँ है
लोग उसको मालूम करना वो कौन है Ablaye Sey Fall Ablaye Sey Fall और Abu Hamadi Diop ñi ñëpp war naa leen tudd वो कहता है ये सब sama jeeg ju rafet ji nga xamante और यहाँ जो सभी लोग यहाँ बैठी है muy Louti Fall लूची फाल ak Maguette Seck और मार्केट सेक बहन ak groupe am और उसकी सारी ग्रुप ñooñu nga xamante ñoo formé जो लोगों ने बनाया c'est seen kër उनकी घर में वो लोग बनाया fans club Adja Coumba Diop फंस क्लब अजा कुंबा इसका मतलब है ये लोग ये दोनों ने बनाया एक फैन के लिए कि हम लोग सब अजा को चाहते हैं ये लोगों ने बनवाया क्योंकि अजा इस तरह काम किया संस्कृति हिंदुस्तानी में ये लोग उनको चुना कहता है अजा हम लोग आपके पीछे fàttewuma kenn nag वो कहता है वो किसी को बुलाया नहीं है aaw bële वो कहता है आओ amul yaakaar और अमोल Ismaïla Sow और इस्माइल सर fàttewuma kenn वो कहता है वो किसी को नहीं बुलाया वो कहता है ये सब उनके दोस्त kenn Fatou Diop yéen ñëpp और फाजोब ak sama rakk yi ñaawul yële और उनकी छोटी बहन सेफा पिकिन Mama Cham और Umu Cham Umu Cham ak Gogo और ak Gogo seen morom yëpp boo limee juum और उनकी सभी साथियां ak waa Tëngéej yi ñëw और जो लोग तंगेज से आया है ak waa और Thiès 6 लोग जैसे उस्मान फैसाम भी 6 से आया है sama doom और जो हिंदी बात करता है तांती और ये नारगा दफाल लोग उनको जिनत अमान पुकारता है Ndey Diop la tudd Ndey Diop नाम है उसकी ak Daba Diop और दबा Diop ak sama goro yu ñaawul yële और कहता है ये सब उनकी गुरु है उनकी बहुआ और मालिक भाई और वो भी यहाँ मालिक बहुत सारा काम किया यहाँ सेनेगाल में हिंदी के बारे में ये मैं जानता हूँ और मैं कहूँगा 55 में वो पहला रिकॉर्डिंग करता है जब लोग हिंदी कैसेट ढूंढता है उस टाइम पे कैसेट यहाँ नहीं है सेनेगाल में मालिक लोगों को कैसेट देता है मालिक उठो हाँ ये है मालिक साहब kon nag xam nga ñun dañ ko bëgg a bégal वाओ हम सब चाहता है कि आपको खुशी करने के लिए waaye nag kenn ku ci nekk waroon na ci am lu mu sànni वो कहता है सब लोग यहाँ léegi nag कोई न कोई सरहद आदमी कुछ बातचीत करना चाहता है वो कहता है सब अच्छा है सब खुश है léegi nag gars yi nee nañ temps bi la ñuy bañ mu gàtt mu tardé waaw léegi nag moom bu amee lu madame Cissé क्योंकि वो इस तरह अच्छा काम किया है यहाँ सेनेगाल में लोगों को मदद करता है मैडम सीसे भी बहुत अच्छी औरत है madame Cissé liggéeyam वो कहता है मैडम सीसे के काम में te ku respecté patron bi la वो उसका हमारा एम्बेसडर साहब को बहुत इज्जत करता है te ku bëgg patron bi la वो उसका यानी उसका पत्रों उसका बॉस को बहुत चाहता है parce que tey jii li ñu def वो कहता है आज जो किया है आज यहाँ moom sénégalais la comme ñun वो सेनेगलीज है हम लोगों की तरह kon nag bëggoon na tey वो ये दिन को चाहिए वो एम्बेसडर को दिखलाता है कि यहाँ के लोग किस तरह उनका संस्कृति को li चाहिए sénégalais def ci moom जो सेनेगली लोग उनके लिए किया है kon ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant वो कहता है मैडम सीसे को भी शुक्रिया को भी हकदार है nga ne ko nag na lii commencement la rek वो कहता है ये सब शुरुआत है affaire bi yaatu na trop वो कहता है बहुत सारा काम lépp a ngi si ginnaaw सब पीछे है ñëpp bés bu ñu nekkee benn जब सब लोग एक साथ होकर waxuma la Parcelles Assainies वो कहता है पार्सल के नहीं है waaye Dakar yëpp sax duñ fi xëj सारी ढकार को एंडोफिल लोग बनेगा yal nañu yàlla jàppale आमीन yal nañu yàlla jàppale gannaaw bi ngeen déggee yóbbalu la présidente Adja Coumba Diop góor gi si dégg nga na mu tënkee ba tudd ay nitu démbam ña fa nekkoon mu leen di woo benn benn ku mel ne Arouna Fall ak Abda Fedior ak yéen lan mooy les amis de l'Inde lan moo ko indi. waaw kay jërëjëf Mamadou Pam gis nga ñooñu bu bi nga leen limee ma teg ci Bay di Dia Adja Coumba Diop Mbiri Ñang Astu Mbow Ndey Gay waaye loolu si ñoom seen bëgg-bëgg tey jii xam nga nan laa la ko mën a misaalee nga mën ko comprendre japonais yi ñu ngi ñëw di fecc feccu sabar italiens yi ñu ngi ñëw di bëri làmb kon xam nga ni musique ak xarala amul frontière ci loolu nag la bëgg-bëgg yi màggee ci ñun dëgg la ci loolu nag la jëm na dox ci 2000 Adja Maguette Seck ak Louti Fall def seen fans club mais gis nga yàlla ak i mbiram ñoom bi ñu defee seen fans club le 26 mars le 31 mars Adja Coumba 2003 ba Adja Coumba Diop
Balkrisna Setti recevoir ko en audience ak i càmmiñam. wallaahi. ba ñu jógee ci audience boobu nag. lañ ñu ne ñu def suñu association. def ko am suñu récépissé. fal suñu bureau. nekk nag ci suñu yëngatu. ndeysaan waaw ndeysaan dégg naa ci catu wax ji na mu tuddee ñaari càmmiñam yooyu. ku mel na Abda ku mel na Aruna te mel na ni Aruna sax nekkatu fi léegi. waaw ku màgg génn na àdduna waaye kooku. ñu njëkk a fecc. fii ci Sénégal. moo la wax defal nii. defal nii tegal sa tànk fii tegal sa biir tànk. kon ñoom ba ñu defee visite boobu. ak ambassadeur. dañ leen invité ñu ñëw. ndeysaan ñu won ambassadeur ne ko démb ñii ñoo njëkkoon teg xeer bi. moo waroon seen présidence foofu. ku mel ni Abda ku mel ni Mamadou Mine. ku mel ni Arona Fall. ak ñoom it Malick Niass ak ñooñu. waaw ñoom ñëpp xanaa de balaa ñu continuer góor gi si encore ñuy fàttali moom la ñuy invité moom góor gi si bokk ci association les amis de l'Inde du ñu def rek xanaa ñu seetaan ñaar ñooñu mu tudd ku mel ne Abda Fejoor neexoon baat lool ak suñu mag suñu papa Arona Fall yàlla na ko yàlla xaaree àjjana ñu seetaan ko rek ñëwaat. जन्म का साथ है निभाने को सौ बार मैंने जन्म लिए को कुछ और नहीं है जाम है ये कुदरत ने जो हमको बख्शा है वो सबसे हंसी है नाम है ये तू लेने दो नाज़ुक हो तुमको. góor gi gannaaw ba ñu seetaane loolu mel na ni ambassade bi aussi jëloon na fa parole waaye balaa loolu xanaa ñu seetaan tuuti rek ci ay prestation artiste yi nga xam ne ñëwoon nañ foofu. waaw Mamadou Pam. waaw kon ñu seetaan loolu. इंसान की औलाद है इंसान बनेगा तो हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा इंसान की औलाद है इंसान बनेगा अच्छा है अभी तक तेरा कुछ नाम नहीं है तुझको किसी मजहब से कोई काम नहीं है अच्छा है अभी तक तेरा कुछ नाम नहीं है तुझको किसी मजहब से कोई काम नहीं है जिस इल्म ने इंसान को तकसीम किया है उस इल्म का तुझ पर कोई इल्जाम नहीं है तू बदले हुए वक्त की पहचान बनेगा इंसान की औलाद है इंसान बनेगा तो हिंदू बनेगा न मुसलमान बनेगा इंसान की औलाद है इंसान बनेगा तुम्हारे संग मैं भी चलूंगी पिया जैसे पतंग पिया
voilà góor gi si gannaaw prestation yi mel na ne ambassadeur jël na fa parole aussi. waaw Mamadou Pam. foofu rek nga may ma. ma wax ci diggante Sénégal ak Inde. waaw. Inde dafa nekk tey ci dëkk yi gën a développé. te développement boobu. daf ko bokk ak pays africain yu bari ba donte ak Sénégal bii. ci la bokk ci la bokk. parce que ñoom bi ñu amee seen autosuffisance alimentaire. mondial walaay ndeysaan. seen xarala boobu. yéene nañ ko pays africains yi nga xam ne ñoom it dañu nekkoon ci développement. nekkoon ci développement. ci loolu nag la ñu jàppale. jàppale boobu tey gis nga tracteurs yi ñu ngi fi. boo demee ci vallée bi. yàggul dara waa vallée bi nee nañu. ci bayum ceeb bi. du yàgg du mat ñetti at. la ñuy bay ca vallée ba. dana mën a dundal Sénégal. wallaay ndeysaan loolu jàppale la. jàppale la bu mag sax. dama ni. bu loolu weesoo. gis nga les industries chimiques du Sénégal. daf cee jàpp. parce que phosphate ba fay jóge moom da ko yóbbu ci réewam. di ko transformer. di ko transformer. waaye fii daf ci jàppale usine bi. bu baax a baax. bu loolu weesoo
gis nga Mamadou Pam ferraille bii tey dëkk bi set na ndax ferraille doo dox ba gis ko xale yi borom saret yi ñi ngi wut ferraille boobu tamit ñoom dañ koy jël jàggane ko transformé ko informatique bi ñoom dañ cee xarañ lool ñoom indo yi te dañ cee jàppale électrification rurale c'est-à-dire que courant bi nga am ko ci jant bi dañu cee jàppale lool gis nga chemin de fer bi ba foo toll ci Sénégal nga mën fa dem loolu am nañu yéene jàppale ñu ci dëgg la yàggul jox nañu 3000 ordinateurs ministre Moustapha Souran pour xale yi njàng dama ni la Mamadou Pam tey soxlawul étudiant dem fenn étudiant mën na toog ci këram di jàng est-ce que te loolu yëpp ndimbal la léegi ci culture bi ñoom ñi ngi fi jàppale association yi léeg-léeg ñu organiser ay manifestations pour bégal ñu léeg-léeg ci biir jokkoo ak wan ñu ni xarala bi yemul rek ci film dana am seeni troupe yu fi ñëw fii ci Sénégal est-ce que loolu yëpp ci jàppale la ñu nit ci loolu lañu jàpp ak moom kon dama ni la ñoom bu ñu jàppalee ci loolu ah ñun du ñu def lu dul bëgg ci te am na yeneen projet yi nga xam ne ñu ngi koy def ak suñu nguur parce que affaire bi dakkul affaire bi dafay door a door rek te neexagul na waaw kon góor gi si ndeysaan li nga wax noonu diggante Inde ak Sénégal lu am solo la du ñu def rek xanaa nag léegi ñu seetaan discours ambassadeur bi di ci nuyuwaale madame Cissé bi nga xam ne moom moo doon faram fàccee li ambassadeur bi doon wax kon nag ñu seetaan ambassadeur bi discours am bi foofu. suñu xarit yi jóge ci Dosti Bandan waa représentant Rafikelog ak sama xarit yi teew fii yëpp tey yéen ñi nga xam ne yéen ay indophile yi ay xaritu Inde ngeen ay rakkam ay frère am ngeen ak ay sœuram ngeen nee na moom moo leen war a gërëm ci seen teewaay bi ak accueil bu chaleureux bi ngeen ko defal tey ji nii ak ñi mu àndal jóge ambassade am nee na bari ngeen di ko wax naan ko shukriya shukriya ndax li mu fi ñëw tey waaye ñun ñoo leen war a wax shukriya ndax yéen a tax flamme relation amitié indo-sénégalaise di tàkk rek. nee na bi mu fi ñëwee léegi am na ñaar fukki weer ak ñaar. And for the last 22 months, one of the areas I've been focusing on is on our economic cooperation. nee na te boobu mu fi nekkee ci ñaar fukki weer ak ñaar yi ba léegi li mu gënoon a liggéey mooy suñu affaire relation économique yi. I was trying to convince the Senegalese that cooperating with Indian technology is very useful and very good. nee na dafa doon jéem di fexe nu muy convaincre sénégalais yi ne coopération économique ak Inde lu baax ci ñoom lay doon lu leen di jariñ bu baax lay doon. And I've gone to even small villages and towns. nee na dem na sax ci village yu ndaw yi ak dëkk yu ndaw yi. But in the field of culture, you have made my job very simple. nee na waaye ci domaine culture yéen yombalal ngeen ko liggéeyam torop. Yes, kay. I don't have to convince any one of you about Indian culture. You like, perhaps you understand even more than I do of Indian culture. nee na soxlawul sax di leen convaincre ci affaire culture indienne. ndax ni ngeen ko bëggee gis na ko te wóor na ko ne yéen a ko ci gën a xam lu baree bari sax. I can certainly tell you that I cannot sing as well as you had done just 5 minutes ago. nee na mën na leen wax ne moom mënul way comme ni ngeen waye way yu neex yooyu de. In fact, you know, when I was looking for a wife, nee na bi mu doon bëgg takk jabar. one of the important criteria was that she should be culturally oriented. nee na benn ci critères yu important yi mooy dafa bëggoon jabar joo xam ne day bëgg culture. Because
I could not sing. I cannot retain a single song in my head for more than 5 minutes. nee na ndax moom mënul a way te mënul téye benn way ci boppam lu mat 5 minutes. But I'm happy to tell you that my wife has musical talent, and so do my children. nee na waaye moom kontaan na di leen wax ne moom jabaram am na culture musicale bu baax te jox na ko ay doomam itam. And I'm so happy that in Senegal, I have my friends here who have that musical talent. nee na kontaan na trop tamit bi nga xamee ne gis na ne fii ci Sénégal yéen xaritam yii yëpp da ngeen am talent musical boobu. I must tell you that sometime in December 2001, I read a small news item. nee na daf leen bëggoon a wax ne ci mois de décembre 2001 dafa am benn article bu ndaw bu mu liiroon ci benn journal. That there was a Senegalese group which was celebrating Mamadou. ñu ne dafa amoon benn groupe sénégalais boo xam ne dafa doon célébrer guddi Mohamed Rafi. And immediately I asked Madam Cissé, please find out where are these lovers of Mohamed Rafi. nee na mu daal di ne mam naa fexe ba ma gisal ko ñi doon organiser guddi googu. And I also heard, of course, subsequently about les Amis de l'Inde, about Dosti Banda, about Somnath Diop and various others. ci laa ko wax affaire yeneen groupe yi Dosti Bandan groupe bu artistes yeeg yooyu ma wax ko ne bari na ay association culturelle yu fi nekk yoo xam ne dañuy yëngu torop ci culture dëkkam. I'm not so glad that there are so many groups coming up who are interested in India, who are friends of India, who are Indophiles. nee na kontaan na trop aussi gis ne bari na ay groupe yu bari yu formé wu yoo xam ne ay indophiles yu dëgg lañu ñoo xam ne dañu bëgg dëkkam bëgg culture indienne. I have not come to give you a long lecture. nee na ñëw fii pour di leen jox discours boo xam ne du leen jariñ. I want to tell you that what we have done so far is just the beginning. It is just the beginning. nee na daf leen bëggoon a wax ne li ñu defagum ba léegi ndoorte rek la. As one of you said just a few minutes ago, the real work starts now. nee na am na ku ko fi wax sànq liggéey bi léegi lay soog a commencé. In fact, I got a letter from the Minister for Culture. nee na jot na lettre bu ko ministre culture bindoon. Just last week. ci semaine bi passé. Asking me to come for a meeting where we could discuss the scope of cooperation. di ko wax ne na ñëw dajeek moom pour mu discuter possibilité coopération yi am ci seen diggante. And I think that is a very good opportunity, especially because we will soon be having the Joint Commission shortly. nee na foog na ne loolu occasion bu baax la ndax du yàgg torop dafa am benn commission mixte bu ñu war a dajale diggante Inde ak Sénégal. And therefore, may I also suggest that perhaps you could also meet the minister and the representatives of the ministry, indicating what are the things that you would like to do. nee na moo taxoon aussi mu suggéré le woon ne mun ngeen jéem a rencontrer ministre bi ak représentant ministre bi pour seet yéen li leen intéressé lu leen soxal daal pour bu ñu dajee ñu mën ko dugal ci biir accord yi ñuy def. Some of the areas of cooperation could be giving scholarship to somebody to learn music in India. nee na am na ay possibilités yoo xam ne mën nañu am ñoo xam ne dinañ leen may bourse pour ñu dem jàngi musique en Inde ak chanson yi. Either for song or for dance or for theatre. bu dee pour théâtre wala chanson wala pour danse yëpp. Another could be in getting some instruments, some musical instruments for you. mën nañu leen utal ay instruments musicaux aussi yu ñuy jëlee Inde andil leen ko fii. Third could be exchange of cultural troops. te mën nañu aussi échanger ay troupes indiennes ñëw fii ay troupes sénégalaises dem Inde. I don't know what is in it, but I know what is wrapped around it. Your love for India. nee na xamul xamagul lan moo nekk ci biir mais xam na ne li ngeen ëmb ci biir mooy seen amour ci Inde.
voilà gannaaw discours bu am solo bi aussi ba tey ñu demaat rek ci tuuti ay refrain daggit parce que artistes yi aussi yëngaloon nañu foofu ñu seetaan loolu. कांच का खिलौना सपन एक सलोना दिल बड़ा नाजुक है ये टूट ना जाए कहीं खेलते हैं दिल से जो खबर उनको नहीं दिल बड़ा नाजुक है ये टूट ना जाए कहीं दोस्त
góor gi si jàngat nga discours ambassadeur bi gis nga artistes yi yéen les amis de l'Inde gis naa sax ci lu ma neex ma gis ñu koy solal sànq benn cadeau bu ngeen ko defal yéen association les amis de l'Inde bon gannaaw discours am bi te lii 2003 la woon yéen lan ngeen a liggéeyagum ak lan ngeen bëgg a def actuellement les amis de l'Inde. waaw gis nga Mamadou. ambassadeur bu mu ñëwee 5 juillet 2003. dafa dellusiwaat 15 août 2004. ci la defee nag déclaration bu màgg boobu. na nag dafa bëgg def fii centre culturel. pour ñun ci li ñu yëngu nag. ku bëgg a fecc nga jàng fecc. ku bëgg a woy nga jàng woy. ku bëgg dégg làkk bi nga jàng ko. nga jàng làkk bi ñun ci loolu la ñuy wéyee. boole ci nag ñun suñu biir. à chaque fois. dañuy def feetu indépendance su l'Inde. 2003 ba léegi ñu ngi koy def. ngeen ànd ak Inde feete ko daal. waaw te ci loolu tamit nag dama ñu la Mamadou Pam 2003 ba 2008 bi may wax ak yow. at mu nekk ambassade ak ministère de la culture. dañ ñoo jàppale bu baax a baax. wallaahi tey jii boo gisee li ñu mën noonu. ci déguisement. ci organisation. ndimbal boobu ñuy defal la. dëgg la ak namit ñu nit suñu cotisation yi ñuy def suñu biir. seen biir ascension bi daal waaw parce que ndimbal na fekk ci loxoy borom. ngeen di liggéey daal. voilà ci loolu tamit ñun nekk nañu association mais dañoo tamit di jàppalante suñu biir. di dimbalante suñu biir. ku ci nekk ñu fexe ba nga xam ni nga yëngu ci dara pour loo mën a suturloo. ci loolu la ñu taxawee te nag jamono ji ñu nekk ñu ngi ci projet bu rëy bi nga xam ni loolu dañoo jël suñu jigéen ñi. pour comme jigéenu Sénégal yëpp ñi ngi yëngatu. te xam nga lan moo bon ci réew. nga toog ba ñu yëngu ci dara. waaye nag boo fexee ay moyens. ba ñi nga àndal. et am ci lu ñu jàpp. ci loolu la ñu taxawee fi mu nekk nii. waaw ci suñu activité culturelle. am na tamit ay conférences. yu ñu prévoir waaye loolu egseeguñ ci. et incha allah du yàgg danañ ci jokk ak ambassade danañ ci jokk tamit ministère de la culture. bon à seen ascension bi à peu près tey ñaata ngeen. tey jii mën naa la wax ni toll nañ ci 112 membres. 112 membres waaw parce que dafa ci am ñu nekk Sénégal. am ñu nekk Paris te foofu Khady Kanté moo ñu fa taxawal. waaw moo toog ca Paris moom Khady Kanté ñu ngi koy nuyu sax. ak ñi nga xam ne ña nga foofu ca Paris. la France ba tey mel na ni aussi maa ngi leen di gërëm di leen sant parce que année yooyu en 2003 man mi yàlla mayoon na ma sama sens man tamit ma bokkoon ci ñi couvrir woon jataay boobu ci wàllu animation. ma gis aussi di leen ci gërëm di leen sant parce que mën naa ne loolu aussi sens la parce que animateurs yi bëri nañu. ma gis ngeen encore lu mel ne ambassade bi dafa mel ne jour boobu signé woon na fa lettre d'or loolu mu demee noonu. waaw xam nga jamono boo ci nekkee. da ngay bàyyi archive ñun suñu taxawaay dañoo bëgg bokk ci ni ñuy bindee histoire indophile ci Sénégal. mooy livre d'or bi. moo waral nag livre d'or boobu. livre d'or boobu ambassadeur signé lu ko wax mbégteem bu mu am ci ñun ci yëngatu bi ñuy yëngatu te kenn jàppale ñu. mu promettre na ñu jàppale. moom signé na ko Palbati signé na ko. ministre de la culture Mame Birame Diouf signé na ko. Vidat Varadarajan benn journaliste indu signé na ko. dëgg la am na benn artiste. benn mbay. signé na ko. lay ndeysaan parce que ñun képp ku ñu jokkoo rek signéel nga ñu suñu livre d'or boobu. parce que archive la te ñoo bëgg a bokk ci ni ñuy bindee histoire indophile yi fii ci Sénégal. jërëjëf góor gi si xanaa ñu defaat rek ñu seetiwaat encore Ousmane Diop mu mayaat ñu tuuti refrain rek ñu continuer. हकीकत है मगर मेरी जान तुमसे मुहाबत
léegi nag góor gi xanaa ñu ñëw rek ñu ngi ci cëppaandaw gi ni ñu koy waxee ci olof ci émission bi di nga def say yóbbal lan ngay yóbbante sa association yow en tant que professeur góor gi si ak ñi nga xam ne tey ñooy indophiles yi ak ñi lay seetaan. waaw Pam li may njëkk a wax. gërëm RDV mi ñu tegal visite ambassadeur de l'Inde loolu lu ñu bëggoon la yàgg na waaye lu jot yomb. te fi nga ko tegee sax la neexee. ndax jaar-jaar yi ñu weesu yëpp wane nañ ko ci. dëgg la bu loolu weesoo. ñu gërëm ambassade de l'Inde bu baax a baax a baax. bu loolu weesoo ñu gërëm le ministre de la culture. jàppale nañu bu baax a baax a baax. bu loolu weesoo nag ñuy gërëm nag suñu sympathisants yi. ñi nga xam ni saa yu ñu xewlee. ñu ñëw bokk ak ñun. di nag bëgg ci sama association. di leen wax ne nag fa ñu taxaw. jàppalante. bëggante. liggéey ngir suñu réew. loolu maa ngi leen ciy gërëm te nañ ko jàppee noonu rek. dëgg la di nuyu Sénégal yëpp. di leen gërëm. di leen sant. jërëjëf kon nag xanaa fii rek la leen di tàggoo di leen ne rek tey góor gi si la ñu dalaloon ci suñu émission l'Inde au Sénégal di gërëm sama gars yi nga xam ne ñoo nekkoon fii ak man tey ci régie bi ku mel ne Cheikh Mamadou Diop réalisateur Arouna ak Jibi mu baax mi Jibi sama xarit la ñoom it Zampuy ak Ousmane Diop monteur ñoom ñëpp rek xanaa góor gi si tey ñooy àndandoo ne Allah hafiz Xuda hafiz kon nag ñu dem a dem. करे